Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. kon monsieur Deweli ñu ngi lay wax soyez le bienvenu. ànd nga ak un vrai partenaire. ànd nga ak un vrai sénégalais. ànd nga ak un vrai travailleur. ànd nga ak koo xamante ne il a su à contribuer sur le développement du Sénégal. waaye Balla Gaye 2 Simba man Alaaji Buur maa ngi laa nuyu. fii nga toog la Siteu toogoon léegi matul ay minutes li fi wax ñun ñëpp dégg nañu waaye li ma gën a naqari ci wax ba ma ko nee Simba ne ma gaynde gu mag man baat boobu moo ma gën a naqari sama àddina. Siteu nag stratégie la indil ak la guerre indil ko Modou Lo. est-ce que yow da ngay woo menuisier métallique yi ñu suude barrières yi ngir ngeen mën a bëre wal bit gang ak bu bés ba wal bit gang est-ce que dinaa maa saytaane allez Simba. jërëjëf buur ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant sumay ñaari waajur sant sumay waajur rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji Albourakh production di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Neweli ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di la remercier di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm di nuyu suma kilifa suma xarit suma mag suma waajur suma lépp ñu Abdou Aziz Ala Ndiaye di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm ak mbooloo mu jullit di nuyu suma ampleur yi ndaw yi nga xamante ne ñoom la àndal ndigal màcc ak Youssou Ndour di nuyu ñu fi teew ñëpp di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëri ak di ci wax dëgg yàlla di Sénégalais di ci gis seen bopp. bu yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon yàlla dogal na sotti na ci xarañu Albourakh yàlla dogal ko ci moom kon donc ma ngi leen di ñaanal yàlla seen liggéey bii ngeen sumb ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu gën a yokk ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi raay dundewoo leen làmb da ngeen def seen métier ba yàlla teral leen ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais ndax jeunesse su sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb boo ci duggee jàppale ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion kon boo leen defee loolu donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal yàlla taxaw leen te jàppale leen waaw li yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na mooy li nga wax léegi buur xam nga man nekkuma fi woon sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex waaye dama koy xamal ne yii du yooyu bii du yooyu waaw non mënul nekk sax c'est impossible ma koy xamal ne moom 86 la jund ay bëñu kanamam amu ci dara waaw xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara dama koy wax mu dégg poosé boobu boobaa da koy dindiwaat daa poosé bëri ñëpp 86 la judd moom ba may daan léegi ne xam ko moom fa la nekkoon man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg basé wu ma ci kenn yaakaaruma kenn dañoo ibbi école de lutte ñu jàpp ma formé ma war a mën a daan ñëpp yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp dama leen daan en même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ daanee Yékini mënumaa nelaw am na ñu ko fi waxoon te Yékini bëri nañ ba pare jeex na
nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat c'est fini nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance jàmbur da nga am ngor am fulla am fayda am personnalité ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions mu taxaw dëggal boppam bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle jaru ko nañ dindi lépp fu mu nekk naa ko fekk jarul sax barrière mu tëj ñu caabi ñu suude ñoo ci bokk yem non Siteu xam naa ko bu baax a baax peut-être tuuti la xam ci man na laaj Maxime Mbargane moom mi ma géewal ma toog mooy bëri moom mu mën a xam sama xariñ ñu naan kii le futur champion na laajaat Maxime Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante ne maa koy daan kenn du ko daan na ko laajaat Maxime Mbargane te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak yii de nee naa ko bii di yooyu man yooyu lu xolal bu tàngee na gën a neex bu seddee bugguma ko sama wax mu leer bii di yooyu du noonu maa ngi mooma maase de ay maa ko jiitu si làmb ay non ay personnalité amu ci personnalité ci làmb amu ci na ko xam bu baax li ma koy wax maa ko jiitu ci làmb yàlla moo ko dogal li ma def ko yàlla moo ko dogal ñoo war a bëre ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon fàtte wu ma ko non waaw non c'est vrai non li may wax xam naa ko ñëw na sama kër di taaji bàyyi ko Iba kii nga bàyyi Ahmed mu ñëw Ahmed nañ ko bàyyi la mu ñëw waaw allo waaw affaire yi waaw jeex na waaw champion Balla Gaye accident l'empereur des arènes ak dégloo ngir yàlla ñu def un discours solennel ak dégloo mais yow Siteu nga amoon nga ñeme ragal Siteu Siteu nag moo ko tàggal. Balla Gaye 2 alias Simba ñëw na. excellent
looy waxoon na ca dellu. waaw. Siteu wax na ay waxam dem na. nee na moo la mën fuuf. ba mën ca la mën. nee na revanche su ndijaayam. Yékini. mantooram. xalifaam. Yaxya Diop Yékini lay jël si. yaa ko renversé le 12 avril 2012 ca stade Demba Diop nee na moom rek moo tax muy ñëwaat di gërëm ñëpp nag mbokk yi Balla encore une fois di la gërëm ci sa teewaay du rafetlu tamit sa taxawaay ci làmb parce que ñëpp xam nañ ne bi nga duggee ci at làmb ak léegi depuis le 2 janvier 2005 mosoo yàq di kontaan ci loolu bu baax nag Sénégal yëpp naw nañ la ci loolu naw nañ la aussi sa jikko ci biir làmb mais Bour avant ñuy dem événement yu mag yu mel nii Bour bés yu mag yu mel nii dafa yombul mais également amal ko ci biir réew mi dafa jafe moo tax lu mel nii bu amee dañu ci war a sant yàlla bu baax julli ci sangu-sang yi gërëm ci waajur yi mais gërëm ci également Abdou Aziz Alé Ndiaye miy toog ak Baale Ndiaye. Aziz boo jekkoo day baale doole yemul boo amee doole di daan da ngay gaañ xam nga pomi nag powum xaalis la combat bi c'est un montage financier boo xam ne ci histoire lamb ba léegi may wax combat montage bu mel nii mosul am ci biir réew loolu nag bu amee dañu ciy sant yàlla bu baax parce que dama la wax sànq ne la combat bi li tax mu am solo non seulement dafa nekk combat jànq mais dafa nekk ñaari mbër yi nga xam ne ñoo gën a populaire ci arène Sénégal Balla Gaye numéro 2 à l'âge de 21 ans mu nekk roi des arènes Simba à 38 ans mu nekk l'empereur des arènes nekk le fils de Double Less renverser tous les lutteurs de sa génération jaar fi mu jaar ak Yaxya Diop Yékini jaar fi mu jaar ak Moustapha Gueye l'homme de la 4e génération jaar fa ak Modou Lo ñaari yoon dajeeg ñi mu dajee jamono yëpp mu renverser leen avec la manière kooku nag moo toog nii war a waxtaan ak yéen mbokk yi moo tax tey ma bëgg ñu dégloo journaliste yi laaj ko Bour bu ko defee mu mën a tontu parce que lii Siteu wax dafa garaaw nee na combat bi Balla Gaye daane Yékini en 2012 nelawuma ba bëri set reeruma ku reerul doo nelaw nee na loolu nag moo ko jàpp ba tey agsi na ñu bëgg a xam en réalité Bour ni Siteu bëreeg Lac 2 ni mu bëreeg Modou Lo bu ko bëreeg Balla Gaye ndax Balla Gaye dina ko fa fekk jëli ko andi ko ci biir géew bi muy loolu nag mooy enjeu combat bi mooy coowu combat bi en tout cas Albourakh merci jërëjëf yàlla leen yàlla dolli jàmm dolli seen sutura di ñaanal aussi sponsor bu bees bii di Seydou di la wax ne la fi nga dal nag foofoo baax parce que Aziz ak Baye ak Albourakh ñoom yàlla dafa dogal uti wuñu sponsor yi mais sponsor yi ñoo leen uti parce que dundawuñu lamb liggéeyuñu ci lamb pour dund yàlla daf leen dimbali ba ñu mën seen bopp mënoon a toog def defi leneen ñu xam ne lamb industrie la te suñu cosaan la ñu jël seen alal di ko investir boo xoolee le 12 bi ñu jëm combat Gris Bordeaux Zarko